bismillahirrahmanirrahim ñu ngi nuyoo di ziarat bu baaxa baax mbokki Sénégal mbokki réew mi yépp di ziar suñu waajur bu góor di ci tek suñu waajur bu jigéen naan jàmbaar yaa ngi noonu ñu ngi leen di ziar baaxa baax di ziar suñu fàllu bu baaxa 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 baax di ziar suñu wasila suñu kilifa sëñ Abdou Karim Mbàkke waaw ñu ngi ziar réew mi yépp di ziar suñu kilifa yu baax yi toog ci réew mi yépp waaw soxna Awa Bousso moo toogaat fii ci Ngor Plus fas yéene defal leen émission rek ndax xale yépp ñu ngi ma doon woo naan ma soxna Awa Bousso sa émission lañ soxla commentaire yi kontaan nañ ci bu baax a baax a baax mashallah yàlla na leen yàlla fay di nuyu waa réew mi waa Europe ak yépp ñu leen di ziar bu baax a baax a baax suñu waxu démb rek mooy suñu waxu tey ñun lii ñuy def utuñu ci dara ndax ñun sëñ Abdou Karim Mbàkke def na ci ñun loo xamante ne boo ne ñu jàkk dangay xam ne lii moo ko def ci ñun maanaam doylu bañ a ut alalu àdduna bi ci bëgg-bëgg àdduna te tamit doylu ci suñ la xoolee sax yow walla nga xool ñu dañuy xam yow li nga bëgg a wax ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal fan bu gudd lool ak makaamal axlaa bi yépp macha allah tey nag ñuy dugg ci élection yi dama ne woon duma ci wax sax ndax samay wax avant at bu nekk benn yoon laay wax ndax ñun loolu lañu jàngal wax tuuti jëf lu bari waaw Ngor Plus nag télé bi mooy meilleur moo jël pied ndax dangay xool soxna Adama Awa Bousso saa yu ñëwee fii lu mu wax moom la seetkat yi di toppaat parce que 6 ans ci ren ba émission yi ñuy faral di def yépp ci suñu benn wax rek la ñuy toppaat moom la seetkat yi di pirater waaw ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñuy wax élection yi nag na ci doomu aadamay teey coow li dina bëri ndog-ndog yi dina bëri waaye ki koy jël daal xale bu ndaw la li ma waxoon ba tey juguma ci du ma tudd nag turu kenn mais ki mu ko sekkal muy waa Ngor Plus après incha allahu rabbi dinaa leen ko wax ci suuf ñuy santaat yàlla bu baax a baax di ziar waa jàmm gën yépp di leen nuyu waaw naan ñu ngi ci weeru jigéen ñi waaw weer bu am solo ci soxna yi ñuy ziar suñu yaay yépp képp ku dëkk jàmm gën di soppe ñu ngi lay ziar ñuy wax rek waaw wàllum seet bi rek lañuy waxaat lu xew ci réew mi mooy jafe-jafe àdduna yi jafe-jafe àdduna yi mooy ñun ñi maanaam seetkat yi presque xaaj bi ñoo ko indi parce que dañuy xam dëgg duñ ko wax nekk ci yoo xamante ne du dëgg du yoon maanaam kii mooy jël réew mi kii lii di leen jaral di waat surtout ma am na benn soxna bu dëkk Kees dañ may nduróole ak moom du man maa ngi nii toog bi mu defee émission ñëpp ma ko laaj bu mu duggee da doon wax ay kilifa nii dinañ feebar ak nii kilifa yi kenn gënu leen xam li xew ci réew mi kilifa yi lépp lu xew ci réew mi xam nañ ko dafa fekk ne rek dañ naan tekk ñi war a wax nekk di wax lu ne mais kilifa yi ñoom doxewuñu noonu sarax lañu xam ak yërmande yàlla waaw loolu tamit bëgg naa seetkat yi ñu li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat bës ak alalu àdduna boo koy wut danga koy utee ci nu mu gën a dalee rek bañ ko ut ci bëgg-bëgg àdduna ak ci waxal kilifa loo xamante ne du dëgg du yoon kooku du man du ma moom man ku ma xam ci dëgg nga ma xam te lu xew ci réew mi rek laay wax surtout ma di génneeloowaat doomu aadama yi ay sarax naan leen suñu gisee réew mi bu xawee am ay jafe-jafe glace dugub mboq ceeb kilo mburu yi am chocolat ñett baax na waaw ñuy nuyu suñu yaay jooju nga xam ne macha allah jàmbaar la waaw ñu koy nuyu ci 8 mars baax a baax a baax a baax di ko ziar muy yaa Mbàkke mu sëñ Abdou Karim màggal nañ ko lool di ko ziar di ko wax tey moom luñ ku ñu munti seen rek ginnaaw yàlla bu paasee suñu waajur yi yéen la waaw ba pare ñuy wax ci wàllum seet bi am na ku mës a ñëw ne ma soxna Adama yow dangay toog nii rek nga wax ak nit doo teg dara loolu dañaa yéem ma ne ko loolu mbiru suñu borom la mbiru suñu borom loolu suñu borom moo koy def ci doomu aadama du man mbiru suñu borom la ak gëm sëñ Fàllu mun na lu ne macha allah ba tey ñuy ziaraat di wax seet bi nuñ ko waxee woon rek lañ koy waxaatee utuñu ci dara ku bëgg a seetlu boo ñu woowee dañ lay seetal lu ñu mun ci yow ci sarax dañ la koy wax te loolu tamit doomu aadama yi dëgg nañ ndax chaque jour ma gis commentaire boo xamante ne jooy sax laay bëgg a def dama ciy faral di am ay kersa ndaxte doomu aadama yi commentaire du gisaguma ku commentaire dara ba tey ji sax tey ji ci suba rek am na ku ne ma soxna Adama
ma ne ko waaw mu ne ma waxal borom télé bi yow jàmbaar nga te ku dal nga at bu nekk benn yoon ngay wax te lépp lay wax dafa am solo macha allah. ba pare nag ñuy ziar ñëpp di wax ni 8 mars bi ñu ngi koy ziar suñu yaayu jàmm gën yëpp bàyyiwuñu kenn ba pare ñuy wax wàllum élection yi na si doomu aadama yi teey waaw ki koy jël na ko bu yàgg ki koy jël xale bu ndaw la waaw ay mbiram sax fësul réew mi jël na ko bu yàgg kon nag lépp rek nañu xam ne ñoo bokk réew mi defante ndànk lu may wax rek deret bu bëri am na ñu mu arrangé am na ñu mu arrangé wul xale yi yéen lu tax yéen réew mi mënoo leen ko jël université mun ngeen jël réew mi ñeneen ak ñeneen mun nañ jël réew mi nit mun na nekk kaso sax génn jël réew mi ci kaw nga gëm sa bopp mooy lan dama war a dal yàq bi yàq réew mi pour lan la loo yàq bu subaa bu keneen toogee di ko defaraat ñu naan réew mi amul dara yéen a tax réew mi amul dara ndax réew mi lu mu war a am boo leen ko yàqee fan la réew mi di amee dara waaw wax dëgg yàlla yéenay ñëw nekk mag ëllëg kon yéen a war a rafetal ànd bii nii nga xamante ne ñu ngi koy fas yéene bëgg a ànd ak yéen muy élection yi waaw ndax nit moom fu amul nit amul avantage ku nekk xam nga ki nga bëgg waaye ki nga bëgg danga koy may jàmm yow nga am jàmm réew mi am jàmm waajur yi am jàmm kenn xëyatul kenn liggéeyatul kenn amatul looy jox sa njaboot yaa ngi xalaat dinañ toj biis yi yaa ngi xalaat coow mu xew si réew mi si koo xam ne loo xamante ne téeméeri nit a koy bëgg benn doomu aadamaa koy jël amul sens na ngeen rafetal yaay dégg waajur yi nag sarax yi na ngeen ko génnee loolu la ñu amoon lu ñuy wax di wax wasalaam ndax ñun at bu nekk benn yoon la ñuy wax di ziaraat télé bi bu baax a baax di wax ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax tey jii ñoom lépp loo xamante ne rek si ñoom lañ koy man lu ma waxaat rek moom la seetkat yi di topp dama leen koy sante bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne dañ naa ma doo dugg commentaire lii yaa ko waxoon ay at si avant ma ne ko jaru ko nit ku nekk ñaan nga yàlla loo waxoon nit toppaas yi ñuy ziar ñëpp daal bàyyiwuñu kenn di tubaat bu baax a baax di ziar suñu waajur bu jigéen di jàmbaaru sama papa macha allah di jàmbaar joo xamante ne ba mu toogee ba tey macha allah rabbi moom tey ji doole bi nii ñu am moo ñu ko may pour ñu mun a toog di wax fu ne yal na la yàlla sagal sàmm la làq la fa yàq yeggul guddal sa fan lool macha allah ak sama soxna yi ma bàyyi kër gi maay ziar bu baax a baax